sëñ Sidi Muxtaar nag ñun waa kër sëñ Moussa jàppoon nañu jàpp bu wér ndax xam mu jot am na liggéey bi mu ñu daan liggéeyloo ñu liggéey di ko jébbal ba ren yi lañ ko mujj a def daa nañ ko siyaare mu ñu ñaanal ñu xool ko bu mat sëkk lim doon nekkal fi mu lislaam bépp nekkal fi murid yi ak xaadir ak tiijaan rek ñëpp la fi ñaan dem bi ñëpp la métti waaye nag sëñ Moussa dafa wax ne ngir Bàmba noon na sama mbir ci duniyaa lu mu ñëw ëpp la wéy ca boot ya waa ëpp gi nag mooy bi mu taxawee moom sëñ Sidi Muxtaar jumaa yi lii mu dolli ci ñaari soror muy juróom-ñaar te yàlla li yëpp juróom-ñaar la ko def asamaan si juróom-ñaar nangam juróom-ñaar liggéey na ci yoonu mu liggéey bu rëy bu yaatu boo demee gu Masaalikul Jinaan na mu fa def lu bokkut ak ni mu soqulee daara yi ak ni muy dimbalee nit ñi moom daal ma ku cee wax mën nga cee wax ba ngoon te du jeex sëñ Muntaxa yi nga xam ne moo doon jawrinam tamat sëkk jawrin sës ci moom rek moo la fa dafa wax ne boo toppee ci nit muy dox bu rollee dara yaa koy for moom nag toppoon na ci rek def ko doomi baay da koo defoon ab sëriñ di déglu ndigalam ba lii fekk ko ci. waaw gis nañ ne sëñ Mountakha Bassir moom mboolem ay waajuram ñi xam ne ñoo nekkoon xalifa kenn ku nekk topp na si yow ba yaa nga def nga làqu mu topp ay magam tamit ci toppin bu rafet ba tey làqu tey jii mu nekk xalifa général yoo xam ne moo jiite mboolem murit yëpp moo leen jiite ak ummatu islam bi tamit kàddu yi xam ne tamit moom la magam ju baax di sëñ Sidi Mokhtar doon doxal ci mboolem yeneen taraxa yi ñu gis ne kon moom daal taalibe la boo xam ne daal dafa jox boppam Serigne Touba ba mu jeex tàkk tey jii yan mi nekkaat teew mu nekkaat Serigne Touba doon na taalibe ci biir taalibe yi ba waxam ji ñu ngi dégg tax wax nañ ne moom nee nañ sama mbokk bopp yi man Serigne laa leen def waane ñi xam ne ñooy taalibe ñoo lay samay nawle loolu indi si kàddu yi mel noonu. waaw loolu koy rafet la ko lool noonu mu ko waxee moom waxewu ko di koo jëfee loolu mu wax nag ñun lay jàngal ñun taalibe yi ndax moom ci boppam bu doxee dox ba nga xam ne mooy xalif général murid mu dox ne ñu waa kër sëñ Tuubaa yi ay kilifa ay jawriñ laa leen def ay sëriñ laa leen def si taalibe yi laa bokk taalibe ci la ñuy jëriñ ci la kenn ku ne jëriñoo ak ndigal sëñ Moussa Ka nag dafa wax ne taalibe lu mu jëf-jëf te àndul ak ndigal yowmal xiyaam sunu borom du ko nangul kon ñun ñëpp nan maase déglu ndigalal xalif général de murid bi sëñ Muntaxa ndax ndigalam lépp day lu ñuy digal lu ne de suñu njëriñ la loolu àddina ak àllaaxira nun day rafetlu nañ ko nun njaboot ak sëñ Moussa gépp nag takku nañ nekk ci gannaawam laxasaayu du déglu ndigalam guddi ak bëccëg fas nañ yéene it duñu dégg lenn loo xam ne li waruñu saa dégg fas nañ yéene it duñ dugg ci lenn lëj boo xam ne danañ dem ci moom ne ko lijjanti ñu fas nañ yéene daal nekk ci gannaawam di déglu ndigalam di liggéey di ko yót hàddiya fii nu nekk ngeen fekk nu fi nag da muy kër sëñ Moussa Ka gi sëñ Basiiru moo ko joxoon moo ne woon sëñ Moussa Ka nañ ko jox juróom fukki meetar soo diggam ak mbedd mu mag mi muy tali bi bu fa dara jox mooy kër gii ngeen du fekk moo ko joxoon sëñ Basiiru waaw sëñ Basiiru moo ko joxaloon boppam mooy kër gii juróom fukki meetar la sëñ Basiiru moo ko joxoon sëñ Moussa nag moom ñëpp la fi neel fu mu ne di xalifa daal takkoon na nekk ak yow ne sa gannaaw suñu xalifa bees bii nag man li ma ci xam ñun yëpp nañ ko ñaanal mu wér te sama borom yokkal ko fanam yokkal ko wéram ndax mooy suñu njariñ ndax moom ba mu ko doon a gusit moom ñëpp la fi nekkal ñëpp daal la fi nekkal kon nag ñun ñëpp nañ ko nekkal waaw nañ ñaan daal mu gën fee yàgg. looy ñaax askan wi. waaw ci wàllu taalibe loolu lañ ñaax si wàllu taalibe. waaw taalibe yi nan roy ci moom rek moom li may wax ci taalibe yi kay
moom jàngale na ko an mu jot mu laxasaayu ne taalibe yi kenn ku ne na indi nangam yooyu bu ñu ko dajalee mu daal ko yëkk fi nekkal sëñ Tuubaa di déglu ndigalam lu mu ko digal mu def ko bu waxu dara mu takk ak laxasaayam di liggéey ci yoonu sëñ Tuubaa bi rek ak a dimbalee waaw kilifa gu am njariñ la goog saayir ak baatin ndax man mii li may bon jékki naa ba 11h mu ànd ak kenn nit donc ñëw kër sëñ Moussa gi toog fi am fi lu mat waxtu moom sëñ Mountakha moom sëñ Mountakha ci boppam kenn la àndal fii waaw ñëw fii te loolu fonk ak yëg-yëg la ak fonk nit ndax nit kat yàllaa ko njëkk moom ñu ko bind moo ne wala xad karam naa bani aadama moom moo fonk nit teral ko moom nag loolu suuxat na ko man daal li ma ciy wax daal. waaw am na lu ma la war a laaj mooy bëgg nga xam moom la nit ñi bëgg sëñ Moussa Ka ndax am na nit ñoo xam ne sax jot nañ ci information bi léeg-léeg maanaam ñu ñëw di sopp sëñ Moussa Ka rek te yéen ñoom sax dañ ma wax seen tur lan ma war loolu ngir moom. loolu ngay laaj de li ko waral mooy sëñ Touba rek léppam day sëñ Touba ndax moom ci fukki at ak ñaar ca atam mbaaxaan ba ñu wooyee sëñ Touba la ko ba mu waree fas dëkk bu ñuy wax Ndiliki foofa la taxaw ca buntu jàkka ja woolu maam Ousmane mi bàyyi sëñ Moussa mu ne la ca buntu jàkka ja la woolu saabaay nuyoo ak moom daal ne ko yaa di saabaay nuyoo ak moom daal di jooy ci bis mu naa ko fas biir maa ngi del dem ci mu ne booba la mbaaxaan woo nit ñëpp jàq booba la ko jébbaloon sëñ Moussa mu toll ci fukki at ak ñaar mu ne ko yoral ma ko mu yoral ko ba alxuraanam mat lépp mu del dem fekk ko Jolof jox ko boppam nekk fa gannaaw ko mu jóge fa fekk ko Njaaréem nekk ca daara kamil di ko fa di bind ci daara kamil di fa bind ba mu sëñ bi leen sàkketloo muy sàkket ba mu yàgg fekk dafa xam ne bu sëñ bi xamee sama tur mu jëkk ba mu yàgg mu daal ne sëñ Tuubaa génn di xool sàkket bi daal ne Moussa ndànk mu daal di daanu daal di yuuxu boobale ko sëñ Tuubaa defal la mu ko defal ba mu fa jógee nag mu daal ne sëñ Tuubaa de moom soo féetewoo di ko bayal mu féetewoo di la dundal soo koy bayal di ko bindal mu sàkk ñuy bay di la jox man mii daal di sëñ Moussa ci Lumbal Saye ñu koy mënut fa laa juddoo moo tax ñu di ma wax moo dundal Lumbal Saye waaw loolu daal boobu yëg-yëg yi daal defal na ko waaw nun nag képp koo xam ne kii yaa fi sëñ Tuubaa man mi ne ci bopp bi foofa laay lonk maa ngi njaboot bi bu ko defee nag doomi sëñ Tuubaa yi ne kenn ku ne nu fam ñaar ak ñett mu nekkal nu fa ndigalal ñoom ñëpp nag la ñuy déglu ndigal lu jóg loolu xale sa li wéyee keneen ku ñu woo rek ak lu mu ñu woo ci sëñ Tuubaa gi ñun ñu wuy si ko loolu daal lañ fi nekk ñun